ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفوي وثقت برب الحرب ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفوي وثقت برب الحرب ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفوي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من بقلب ذنبي وخاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا بقلب ذنبي ولدت خديما في امتدائي محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نهوي ولدت قديما في امتدائي وسيلتي عليه سلام الله مهلس مسمي وانا كل سلم وزاير asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di jiital ziar bi Sëñ Muntaxa Mbàkke di koy ñaanal suñu boom yàggal ko fi loolu te wér noonu lañ koy ñaanalee xalifa général day Baye Fall Sëñ Modou Mbenda suñu boom yàggal ko fi yàggal pas-pasam may ko wér ak gudd fan ba lépp naal bi mu naal maam Cheikh Fall suñu boom defal ko ci ab ndam noonu ñu ngi ko ameloon si rek ci njëlbeen bi waa Bamba TV xam ni ñoo amal bis fii maanaam fàggu ay ndogu yu am solo indil ko si jumaa Sëñ Tuubaa gi di Masaalikul Jinaan ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ab tawféex ba tànk yi tax ñu jug suñu borom defal ñu ko ab pay ju kawe waaw comme ni ñu koy waxee si njëlbeen rek yegg si nañ fii ci Masaalik ñoo ngi ci Masaalik nii fas yéene jébbal liggéey gi xam ni waa ahlu xidma yi xam ni ku ñëw fii indi ndogu maanaam ci ñoom nga ko amal ñëw jébbal leen ko bàkkeelu ci ndog yi xam ne moom la ñu amal ci Masaalik ci weeru koor gi waa Bamba TV ànd ko mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp noonu la ñuy ziare si kaw suñu coordinateur général Modou Lamine Ndiaye mais ci tuglu di koy ziare suñu soxna si soxna Fatou xam ni moom boobu ba léegi liggéey bi wax dëgg yàlla moom lañ ko àndal mu am ci taxawaay bu am solo ñu koy ñaanal suñu boom may ko kàttan ak wéeru tey jii nag waa Bamba TV ñëw gii ñu ñëw ci Masaalik dañ ci am ak tawféex goo xam ni xam naa ne ak leeral yoo xam ne bëgg nañ ko amal ci membre goo xam ne dañ koy waxtaan si kanam dinañ jël benn membre ci waa xidma gi maanaam am laaj boo xam ni xool ñoom seen taxawaay bu ñu am ci weeru koor gi amal ko ci Masaalik taxawaay bu am solo mooy di dundal bis bi ci alxuraan ak xasida xam ndigal lañ ci am comme dinañu waxtaan ak ñoom naka nañuy dundee fii ci liggéey gii ñu amal Sëñ Tuubaa fii ci Masaalik ak kuréel gii di jàng fii chaque bis di xool maanaam yan méthode la ñuy aw ak fu ñuy aw ba mën a prester fii nii di Masaalik ndax daa am ay invitation yu ñu leen di jox wala maanaam ñoom ñooy sabablu ñi teewaay gi ñu teew di def prestation fii ci bisu koor gi ñoo ngi amal jox kàddu gi suñu ndaataan nga bii di soxna Fatou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Saliou ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw di tuubaat bu baax tey jéggalu waaw doon amal ay dogu rek tey fii si Masaalikul Jinaan waaw jëmale ko ci mbokku taalibe yi rek dara nag loolu xët ci sëñ bi rek yaakaar sëñ Tuubaa dong waaw bëgg rek lii ñu tàmbalee doon ay ndaw
waaw tàmbale ko jëmale ko bëgg rek mu jëm ca kanam incha allah waaw chaîne bi nag moo tudd Bamba TV la chaîne leader waaw initiateur bi nag mu ngi tudd Mouhamadou Lamine Ndiaye waaw moom bokk na ci ki nga xamante ne moo am xalaat bi moo am xel bi te boobaak léegi di ndaw waaw ndaw bu bëgg sëñ Touba boobaak léegi it mu ngi daw ak lu mu mën ak lu mu mënul àndandoog ñun ñii fii nekk ci Dakar Touba waaw ñu jàpp ci loolu bu baax a baax a baax a baax boobaak léegi kenn tànkam luwul affaire bi kenn waaw ñëpp yi def ko seen yitte daara ji yëpp boo wootee rek incha allah ñëpp ñëw ñëpp wuy si la kon ñu ngi ziar ak ñëpp di ziar soppay Bamba TV yëpp waaw foo toll ñu ngi lay woo ñu ngi lay nemmeeku waaw ñu ngi ci groupe bi ñu ngi ci WhatsApp bi ñu ngi ci YouTube bi ñu ngi ci Instagram bi ñu ngi fépp kon ñu ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay bu wér a wér waaw da xam naa tamit am nañ jëwriñ boo xamante ne fii lañ ko war a dalal ci Masaalikul Jinaan pour mu wax moom it wàccaay bi ak dogg yi nga xamante ni amal nañ ko jëmale ko ci liggéey bi kon jëwriñ ñu ngi lay siyaar baax a baax di la jox sa wàccu bismillahi rahmaani rahim di wax ne alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam summa salatu wasalaamu ala nabil ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim ñi ngi sant mbokki taalibe yëpp di leen sant yéen waa Bamba TV ak seen initiative bu rafet bi ak seen mébét mi ngeen am yéene indi ko ndogu fii ci bërëbub sëriñ bi nga xam ni fii di Masaalikul Jinaan ñi gannaaw nuyoo bi ak cant gi dañuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ci teg suñu jëwriñ ji mu fi teg nga xam ni képp ku fi nekk tey murit fii ci Ndakaaru mooy seen représentant muy Ahmadou Mbacké Faye di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan yokk ak wér yàgg ak yàggale mooy comme li ngeen wax ci ndog yi rek daanaka biñ ñu wooree ba néegi ni tey ñu ngi koy tàmbale noonu lañ koy def ba keroog ñuy pare koor gi incha allah nga xam ni daanaka moom Ahmadou Mbacké Faye da cee xaarul kenn ni ko suñu borom defee mu doon tawfeex ci bépp murit bu nekk Ndakaaru noonu da di ab joxoñ moom suñu borom dogal na ni tàmbale na ko noonu yi la ko mbokki taalibe yi di gis joxoñ bi di ko ànd ak moom mooy comme ni ngeen def nii tey nga xam ne lu baax moom ki sëriñ bi teg ci kanamam bu nekkee ci yoon wi rek ñëpp dañuy ànd ak moom ci mbaax googu xam nañ ni sëriñ bi moom day fay te yàlla nañu bokk fay ci barkeb sëriñ beeg darajee sëriñ bi sant nañ na bu wér a wér nag di leen wax jërë ngeen jëf. kon yaaram ñun ñëpp ay ndaw lañu rek takku rek jug ngir liggéeyal sëriñ Touba waaw sosoon télé bi depuis 2019 mais ak corona beeg yooyu moo taxoon ñu tënk affaire bi léegi nag ci jamono yi néew rek lañ ci commencé waxtaan ba amal ci ab ndaje jëmale fee ci Touba sëñ Mountakha le 18 bi passé la ñu recevoir foofu ca résidence waaw ñu am fa ziar bu mucc ayib waaw léegi boobaak léegi nag ndaw yi tamit gën a fipp rek gën a taxaw ne comme lii nag jaayante la waaw te it du laal mukk suuf comme ni ko sëñ bi waxee rek incha allah ca kaw rek la jëm léegi ñoom ñëpp nag ñoo manqué ni bi nga xalaatee sax yàggul ñu ne rek nañ jël rek ndogu nu mu toll rek baax na ñu dem yóbbu ko rek jébbal ko incha allah Masaalikul Jinaan waaw ndax jàpp nañ ñu nit fii mooy suñu deuxième capitale comme ni Touba nekk suñu première capitale fii mooy suñu deuxième capitale incha allah rabbi loolu tax ñu nit bañ jógee Touba rek fii lañ suñu xel ñëpp fii lañ ñëw ndax li ngeen wax day lu wér ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko wax ci làmmiñam wax ko jëwriñ Ahmadou Mbacké Faye mu ni ko liggéey bi li ëpp foofu la dese ca coow ndax fii ku ne xam na ni Cheikh Sidil Muxtar Kawkabul Waqa dafa waxoon ni ku ci feeñ dootoo nëbb ku ci raw ba faw suñu borom mi leen namm seenum xel ba ngeen am yéene indi ko fii tawfeex la ci yéen tawfeex la ci ñun ñii tam ngeen fekk di leen ñaan yàlla na yàgg rek ñu yàgg koo fekke ngeen yàgg koo def ci kat nu yàlla ak mbaaxam. waaw sëñ bi sant nañ baax ci kàddu yi am na solo loolu leeral yi am na solo loolu ñu amoon ay question yu daaw rek yoo xam ne dañ koy amal maanaam ci ab mbokk taalibe bu fi bëgg indi ab ndogu maanaam ci yan loxoy la koy teg ak fu muy jaaree ndax yooyu noonu am na solo ñu am ci ay leeral bëgg a xam tamit alxuraan ak xasida yi ñuy jàng fii surtout prestation yi ñuy def amal ci ngont si weeru koor gi di xam kuréel yi fii ñëw ndax dañ leen di invité wala ñoom maanaam dañuy nekk ñoo xam dañuy sabal loo xam dañ fi ñëw bàkkeelu ci bis bi loolu daal bëggoon nañ ci am ay leer bu dee ci wàllu kuréel yi kuréelu Jeysun la kuréelu Jeysun seen njiit mi ngi tudd Makhtar Dieng ak Makhtar Thioune ak sa jëwriñ Youssou Dieng
nga xam ne ñoom dafa am ab liggéey boo xam ne dañ koo doon liggéey avant ñuy ubbi jumaa ji ba daanaka comme ñi nga xamante ni xel noonu la jëwriñ Ahmadou Mbacké yi fay yilifee bépp daayira bu nekk Ndakaaru ñoom noonu la ñuy dox seen i tànk bépp daayira bu fi nekk kuréel rek ñu dox esama xamante ak yow bind la nga ndax yonent bi salaam mooy ay jamaatu rahma mbooloo mooy yërmande la mbooloo moomu nag nga xam ne ñun mbokk yërmande moom la nag mooy initiative boobu moom la Ahmadou Mbacké yi fay bëgg murid yëpp doon wennoo say di yëkkateendoo di dóorandoo moo waral kuréel yëpp nga xam ne weer wi daanaka weer wi yëpp dañuy invité bis bu ne benn kuréel Hizbut Tarqiyyah ñu bëri dañ ciy ñëw Hizbut Tarqiyyah bu Ndakaaru cellule bu Ndakaaru kuréel yëpp dañ fiy ñëw noonu lañ koy defee tamit buñ jubee gàmm noonu lañ koy defee tamit buñ jubee safar noonu lañ koy defee tamit ci weeru koor wi. loolu lu am solo la loolu lu am solo la waaye comme ni nga ko waxee comme Jeysun la kuréel yoo xam ne invitation lay nekk. loolu maanaam li nga da ci am solo ndax des fois da ngay gis ay mbokk taalibe yoo xam ni dañuy bëgg a bàkkee si ñëw yooyu noonu moo taxoon ñu bëggoon am ci leer yooyu am na solo loolu ñoo ngi santaat bu baax ñoo ngi santaat bu baax maanaam kàddu yi am na solo te leer na maanaam ci mbokk taalibe yëpp kon ni ñu ko waxee rek maanaam suñu mbokk jullit yi tey jii ñu amal fii waa Bamba TV indi ndogu lii bàkkeelu ko ci bisu koor gi ci ñëw bàkkeelu ko ci bisu koor gi fii ci Masalik moom la ñu fas yéene incha allah bu soobee yàlla léegi ngeen gis image yi ni ñu koy jébbalee bu soobee yàlla waa Ahlu Xidma bi ñooñu nag mooy suñu représentant bi mu la moom moo fi nekk te bu fi jëwriñ nekkul moo ko fiy nekkal muy Abdoul Khadir Fall mooy suñu kilifa mooy suñu jiit waaye daa génn nekku fi sax waaye xam naa ne ci kanam tuuti incha allah avant ngeen di ñëw dana ñëwaat léegi ndem sama yàlla yow nekk ci biir. waaw sant nañu baax sëñ Fallou Koki ñoo ngi leen di ziar bu baax sëñ Fallou sant nañu baax kàddu yi am na solo lool ñoo ngi rafet lu baax liggéey bi xam ni waa Xidma ñoo ko amal fii ci Masalik bi ñaan suñu borom lépp luñ fi def suñu borom defal leen ci ndam ñu am ci ngërëmal ku tedd gi kan xam naa ñu dem nag am image yi incha allah ñu ngi jébalee ndogal yi incha allah waa Ahlu Xidma gi jaa ngeen jëf ci kanam incha allah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di tub bu baax nag di joxe jotee ndigal fële ca sëñ ba rek moo waral lii ñun ñëpp ñu egsi ba fii waaw doon ay ndaw nag takku jug ubbi ab télé tuddee ko Bamba TV la chaîne leader waaw initiateur bi nag moom mu ngi tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye mu ngi ba Italie waaw ñu ngi ko xalaatoon nag depuis 2019 mais ak feebaru corona beeg yooyu moo taxoon ñu teg lépp ci suuf mais boobaak léegi nag ñoom ñi ñëpp kenn toogul kenn taxawul boo waxee ñu ne comme liggéey sëñ Touba la jarul xaar kaa leen rek ñu sosu nekk ci groupe WhatsApp yeeg nekk ci TikTok beeg nekk ci Facebook beeg nekk ci YouTube bi ak Instagram mais depuis loolu nag ñoom ñi ñëpp kenn toogul léegi nag moo tax bi ñu jógee keroog Touba le 18 bi passé lañ sëñ bi joxoon digal ñu dem Touba boobaak léegi nag ñu ne comme jógee nañ Touba amaat ñu feneen fu ñu amaat xalaat fii ci jëwriñ Mbacké yu fay waaw moo tax nag waajuñu ko sax wallahi azim dañoo toog rek ñu ne ñoom ñëpp ñu jugandoo rek ñu ne pourquoi pas duñu def ndogu yóbbu ko jumaa ja waaw ndax it bu dee Touba mooy suñu premier capital moom suñu deuxième capital fii la fii ci jumaa ji incha allah looloo waral nag ñoom ñi ñëpp ndaw yi ñu taxaw rek ñu ne dañuy indi ndogu bi fii jébbal leen ko incha allah kon yaa booy ñu lay ziar di la jox sa wàccuwaay yooyu bu baax a baax a baax di tuub nag bu baax ci kàddu lu si dëng rek ñu xam ne suñu matadi la waaw ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay te di la laaj tur beeg sant bi ak yitte ji. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillah. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaam di wax jërëjëf Seexul Xadiim di siyaar sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am xalifatu général kullu murit borom mbég mi di siyaar sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général Baye Fall yi sëñ Maodo Mbende Fall waaye di siyaar nag sëñ Abdourahmane di siyaar sëñ Amadou Makhtar xalifa Daaru Khoudoss di siyaar sëñ Moustapha Ndiagne xalifa sëñ Mbàkke Soxna Lo di siyaar nag maam Mariam Mbacke bintu Sëriñ Fallu di siyaar maam Jaara Mbacke di bintu Sëriñ Muntaxa Mbacke di ñëw nag
ci ki tax ngeen jóg muy jëwriñu Masaalikul Jinaan di Ahmadou Mbacké bi Faye jar na kenn ku ne jóg jàppale ko ci liggéey bi te rafetlu ko ngeen nekk ay ndaw kenn ku ne war a roy ci yéen ci jëf ju rëy ji ngeen def jóge ci sëriñ bi ñëw Masaalikul Jinaan ndax sëriñ bi mooy borom Masaalikul Jinaan mooy borom jàkka yi mooy borom jumaa yi ndax mooy xalifa Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ngeen fekk fi nag ñenn nag ci waa Masaalikul Jinaan ndax fi lañ fanaan daanaka am nañ fi weer sa bu ñu xëyee rek fi lañu yenn ba ay 1 heure ci guddi nekku ci ndogu yi di wut rek lu bégal Sëriñ Muntaxa Mbàkke yi moomu nag jar na ko ndax sëriñ bee ko teg ci Ndakaaru mu am ndigal ci ndigal li la jël boole ñu ci ñun waaye moom mooy jëwriñ doxam waxam lépp Sëriñ Tuubaa mu ànd ko ki nattàngoom jëwriñ bëggul dara mën nga koo nax ki Sëriñ Tuubaa gone gu ndaw loo ci doon wax day toog déglu la ñu génn ci bis ba màgg nag muy laylatul xadar laylatul xadar xayrun min alfi sahrin tanazzalu malaayikatu waru fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr bis boobu yàlla tënk ci lu bari kon képp ku ci egsi ba weesu ko bu déwénee yàlla na ngeen ko fekke ñu bokk ko fekke ci kanamu Sëriñ Muntaxa Mbàkke yu Faye sëriñ bi rek ci lañu boolee ci jumaa ji ba ñun amatuñu fenn soxla xew yeeg ngénte yëpp daanaka dañ cee teg suñu tànk jumaa ji rek ak Sëriñ Tuubaa ak Soxna Jaara yéen ñi nga xam ne ay tuut tànk ngeen ñàkkul ku ci am 33 ans te boo ko xoolee ci seen biir lu ndaw la waaye Soxna Jaara 33 ans yooyu moo am ci la liggéey monde bi bépp di taalibe yi Sëriñ Tuubaa jumaa ji ngeen ñëw tey sëñ Sidi Maxtaar nee na woon looy ñaan jumaay Tuubaa di ko am boo ko ñaanee Masaalikul Jinaan am ko ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ñaari guddi yi Ndakaaru mi dañ ko fayee Masaalikul Jinaan te metti woon na taroon na waaye lu mu am fu jëleen bokk nag fu mu ko jëlee muy ñaari guddi yi Ndakaaru ndax way juróomu tedd wi da koo fekk ñaari guddi yi Ndakaaru yi moom Soxna Jaara Jaaratullaay ñu jóge ci loolu nekk biir Masaalikul Jinaan wax ngeen dëgg sëriñ bi rek jara daw wutali ko sëriñ bi jara bëgg moo defar mag ñi te mooy defar ndaw ñi yàlla na ngeen bokk ci ñi mu defar sant nañu lool ndax lii rëy na lool lii lu rëy la ndax ay tut tànk rek ñoo ko pare defar ko indi ko jébbal ko Sëriñ Tuubaa kon yàlla na leen yàlla fay te Masaalikul Jinaan benn cër la ci cëri Sëriñ Tuubaa yi kon ku dëng man wut si ko wutali nga Sëriñ Tuubaa kon yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay yokk seeni fan may leen wér may leen wérle ngeen sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa seen télé bi itam di télé at tout tànk ngeen def ko rek ndax liggéey Sëriñ Tuubaa yal na ko sëriñ bi yokk yal na ko fulande yal na ngeen fekke lépp fii ku fi am dara li Mbàkke yu Fay di wax ba di ko tëggoo sëriñ bee la ko jox moom rek moo la ko jox kon boo gisee ñi mu ko jox te taxut ñu dëgmal ko dëgmal fii wala dëgmal feneen ci ay nax lañu ne dañoo réer te xamuñu leen di gindi waaye yéen tuut tànk yi dëgmal Masaalik dëgmal Sëriñ Tuubaa di ngeen xam ne sëñ bee mën a fay soo ko lebalee guddi ker guddi rek la lay fay kon maa ngi leen di sant ay jëwrin nag laa fi toogal ñi ñaam ay jëwrin ñi daayira ñi fi lañu fanaan gis nga fi lañu yenn ñi ci des léegi mu ñëw Sëriñ Tuubaa rek a jaral liggéeyal boo gisee li fi wàcc démb
tubaarkàlla ci ay xéewal ba xaaju guddi nga xam ne sëriñ bi jara daw di ko wutali maa ngi leen di sant di leen gërëm xam naa dama ciy seppi quelques nit rek ki toog ci sama wet Koura Ndiaye la tudd jëkkëram mooy coordinateur daayira yi man may coordinatrice daayira yi ndax daayira yi ci Ndakaaru lu ci ëpp fii la ñuy ñëw ci Masalik lu ma laaj ñu jëm ci tax dañoo xam ne damaa koy laaj sëriñ bee koy laaj ñu di ko jox sëriñ bi yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu ma toppee lim bi damay juum waaye yéen ñëpp maa ngi jël seen nuyoo ak seen siyaar di ko teg ci loxo ajaratu say mbaw ndax fi na ne woon di sunu mag waaye yàlla mi jàpp moo ko jàpp parce que heure bu ma nuyoo damay teg nuyoo bi ci loxo Abdou Khadir Fall mi nga xam ni ginnaaw bu Samba Dia wee daanaka jëwriñ da koo doxal suñu diggante ak moom ba tax na lépp lu mu mën ci gàmm gi def na ko lu ko warit def na ko di gërëm góor ñi fi nekk yëpp di ko teg ci loxo Baye Modou Mbaye Samb man su ma sañoon tey kilifa yëpp ngeen fiy fekk waaye dinañu leen ko jotal dinañ leen ko wax xam naa liñ sonn rek moo tax fekk leen jërë ngeen jëf yow yaay seen jëwriñ waaw yaay jëwriñ soxna yi ndeysaan yal na leen sëñ bi baddil fii lu ku fi am rek ba taxaw ci télé bi di wane ne am ngay million ki milliard bu ñu woon sëriñ bi doo ko am noo fekk fa mu méttee fa mu dange sëriñ bi dëgmal ko ndax bëgg ñun ñu nopp moom fu mu doon julli ci ay rabu ak i xeej lu ne ngi def ko ci néeg dugal ko fa waaye booba méttiwu ko ndax xamoon na ni fii lay mujj ñoo ngi julli ci ay muket di tëdd ci ay muket kon sëriñ bi fàggul nañu lépp teral nañu teral na ko yàlla maa ngi leen di sant na yéen ñëpp di ko tegaat ci loxo Koura ndax weeru yàlla weet ñoom ñoo fi nekk di defar ndog kon jërë ngeen jëf ma jox ko moom itam mu sànni ci ñaari kàddu. bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Serigne Touba ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci guddi gi ñu génn bii guddi gu tedd gi di guddi laylatul xadar di leen baal ak yéen ñëpp di leen baalu ak di ñaan yàlla lépp li nu ko jaamu ci weeru yal na ñu ko nangul te fulal ñu ko te yàlla ba mu nekk sunu mujj gi laylatul xadar ku fekkee ren yal na nga fekkee déwén yu bari lool ci barke Cheikhul Khadim yéen nag li ngeen wax dëgg la ci sëñ Touba ngeen jóg sëñ Touba ngeen delsi Touba mooy Masalikul Jinaan kon ku dem Touba rek yaa ngi Masalikul Jinaan ku nekk Masalikul Jinaan yaa ngi Touba ndokk ba nga xamee ne xam ngeen ne ba ngeen dëgmalee sëriñ bi ca Touba bu ngeen wàññee ko bu ngeen jubluwaatee fii sëriñ bi ngeen fi dëgmalaat kon sëriñ Touba gis na leen dégg na leen xam na li ngeen dox te dana leen ko teelal boppam li ngeen dox dara du ci yàqu te lépp li ngeen ci yéene sëriñ dana ko matale sëriñ Touba nag lu ku dawul jëm ci moom rek perte nga ku xool jumaay Masalikul Jinaan ji ñun ñi min Màkka de xam nañ ne jumaa ji moo dàq jumaay Medina waxuma Màkka Medina fu Seydina Muhammad tëdd jumaa ji moo gën a rafet barke Cheikhul Khadim kon loolu fay gu ko yàlla fay la sëriñ Touba lañ sonal ci guddee Dakar defe ne moom lañ doon sonal luñ ko dañ ko doon defaral ndax defar balaa métti balaa baax dëgg dañu rek yàq dañ ko doon defaral jumaa ji nag tey ku xool fii ñu ko tabax ci dex lañ ko tabax loolu lan la fay julli géej ga la ci dex gi rek la jumaa ji nekk ci la murid yi julli rek julli géej ga rek ba tey moo fi nekk ñi ki ndox mi la ñuy julli ba nekk kon Serigne Touba lañu ko yàlla fayal yéen tamit li ngeen entreprendre ngeen nekk ay jeunes yàlla xiiru leen ci baal ba xiiru leen ci leneen lu dul Serigne Touba yàlla na leen gën a jàppal boppam gën leen defaral boppam gën leen a badal boppam seen mbooloo mii néewut de ak a bari sëñ Abdoulaye nee na lu mu baree woon te amul Pastef na néew tam am Pastef bu ngeen amee Pastef rek lépp lu ngeen dëgmal di ngeen ko daan góorgóorlu leen jàpp ngeen ko mat a jàpp dëgmal ngeen ko mat a dëgmal jóg ngeen pour liggéeyal ko mat a liggéeyal yàlla na leen fayal boppam yàlla na yàlla def ay mag yu barkeel yàlla na ngeen dund bay diiroog Hizbut Tarqiyyah yi ay mag yomb na yàlla yomb na Yonent bi yomb na Cheikhul Khadim yomb na maam Cheikh Rami Fall leen ko yàlla defal jërë ngeen jëf. mais moo fi dëkk samp daayira
ci démb rek damay ubbi jumaa ji biñ koy ubbi. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil aalamiin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ñu ngi sant yàlla ak yonent bi sant Sëñ Fall di sant yàlla ak yonent bi sant Sëñ Fall bi nu mu booleeg Serigne Touba ñu ànd ak moom di liggéey mu dinu liggéeyloo nuy liggéey ñu ànd ak suñu mag ju baax ji jóoba ju ba mu dinu liggéeyloo muy liggéey bu rafet ci Masaalikul Jinaan dafi def lu rafet ci Masaalikul Jinaan du sonn du tàyyi du toq fu nit nekk mi ngi lay woo di la yóotu di xëcc ñëpp di ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba bi Sëñ Touba nag amul tànke ginnaaw yooyu kanam rek la am loo si def sa kanam rek la jëm tey muy dëgg sa kanam rek la jëm ndax Serigne Touba ñun dañoo sant yàlla bi suñuy waaj bu ñu juddoo suñuy waajur ñu fekk ni ñu ànd ak Serigne Touba ñu ànd ak Serigne Touba di ko liggéeyal di liggéey bu rafet nag fii si Masaalikul Jinaan ci ndigalal jëwriñ Mbàkke yu fay ak Adja Gamou Diop mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ di suñu mag di suñu lépp moom sonnut tàyyiwut toqiwut ñu ngi woo ñëpp ci liggéey Serigne Touba bi di soññu ñëpp ci liggéey Serigne Touba bi alalam fekkewu ko daraam fekkewu ko buy wootee bu nit ñi defee mu def bu nit ñi deful mu def kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yonent bi ak Serigne Touba dimbali te bàyyi ko ak wéram ak kàttanam ba li mu yéene si yoonu Serigne Touba bi yàlla na koy yeggale ñu ànd koog moom jërë ngeen jëf yéen nag ay xale ngeen ñu gën a sant yàlla nag ngeen doonee ay xale di liggéeyal Serigne Touba ndax xale yaa ngi fii nag di def leneen ak yeneen waaye comme yéen Serigne Touba rek la leen yàlla xëy ngeen di liggéeyal Serigne Touba tey xale yu ndaw yal na leen yàlla gën a jàppale yal na leen yàlla gën a wéral yal na leen yàlla gën a kàttanal ba liggéey bii ngeen commencé yàlla na jëm sa kanam ba seeni sët ñëw doon ko si yéen ci barke Serigne Fall jërë ngeen jëf Serigne Touba mu tànk ginnaaw yu kanam rek jërë ngeen jëf yàlla na ngeen ko yàgg rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum sama yaay noo sant soxna Fane Fall ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay fay bu baax di la ko delloo suñu yaay di la ziar lu bari bari waa dañ la doon laaj tey jii suñu lii nii loo xam ci suñu chaîne télé bi Bamba TV dañoo ñëwoon fii pour dem Masalik joxe fa ay xéewal daal waa ci loolu lañ nekkoon di dox léegi nag ñu di la laaj loo ci xam nga wax ci. rafetlu rek di ko rafetlu bu baax a baax a baax ndax ñun dañoo doon taalibe ñuy seeni waajur ngeen juddu ci taalibe suñu xol sedd guy dëgg yàlla doon taalibe Sëñ Touba kon nag bu ñu toogee ba lii yàlla dogal ko mu sosu ci Lamine Ndiaye yegg ci ba ci Fajjoo ñëpp mu yaatal ñëpp kon nag suñu xol sedd na ci guy wax dëgg yàlla li di ñaan yàlla rek liñ ci yéene ak liñ ci bëgg rek yal na ko Sëñ Touba antu waaw yal na ko Sëñ Touba antu ci barke Sëñ Muntaxa loolu la ñuy ñaan yàlla suñu xol sedd na guy wax dëgg yàlla sedd na guy ci lii waaw. waa suñu yaay dañuy rafetlu sa wax di la jaajëfal macha allah wax ji am na solo ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di sant yàlla suñu borom di julli ci Seydina Mouhamed sangu-sang yi di sant Cheikhul Khadim bu baax ci liggéey bu rafet bi ñuy def di ñaan yàlla may ñu wér ak doole ak kàttan waaw ndax suñu télé bi jëm ca kanam incha allah waaw léegi loo ñuy soññee en tant que ay ndaw yu jóg pour liggéeyal Cheikhul Khadim. ma leen di soññee de lenn rek la am leen Pastef am fulla am fayda am Pastef doonu taalibe ndax liggéeyal Sëñ Touba moom doy na sant yàlla bu wér a wér a wér doy na sant yàlla bu wér waaw doonu taalibe Sëñ Touba di ñaanal yàlla Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér bu fi yàggee te wér njëriñu murit yëpp la taalibe yëpp télé bii nag yal na ko yàlla yeggale ak yonent bi ak Sëñ Touba ba mu doon ay télé waaw suñu borom yaatal ko moom la ñuy ñaan yàlla jàppale leen may leen wér a gudd fan waaw ak kàttan bu ngeen mënee yeggale yéene bi incha allahu rabbi. jërëjëf suñu yaay ñu ngi lay jaajëfal wax ci kàddu yi am na solo ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la ñaanal yow tamit wér ak gudd fan nga toog yow tamit ba njaboot gi di la teral macha allah sant nañ la bu wér a wér sant nañ bu wér jërëjëf.
présentation bi ak tëj bi. man la soxna Anta maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar bu baax a baax tey dañoo ñëwoon fii ci Massalikul Jinaan di fi indi ay ndogu macha allah am na tawféex kontaan nañ bu baax a baax parce que fekk nañ fi suñu yaay daara yoo xam ne dalal nañ ñu gis nañ ci suñu bopp macha allah liggéey bi daal yàlla na jëm ca kanam ci barke Serigne Saliou kontaan nañ bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tuubaat bu baax tey jéggalu waaw doon amal ay ndogu fii rek ci Massalikul Jinaan waa Bamba TV la chaîne leader ñoo ñëwoon fii tey ci Massalikul Jinaan amoon ay ndogu yu am solo yuñ ci doon joxe ci jumaa ji waaw ñu fekk fii comme ni ko soxna Anta waxee rek suñu yaay daara yu baax yu am passé waaw ñëw nañ fii ñu accueillir ñu nangu nañ ndogu bi waaw joxe nañ ko ci daara ji macha allah ñoom bëgg nañ lool di ñaan bu baax a baax bu déwénee incha allah yàlla na ko raw ñu fi indi bu déwénee yàlla na ko raw barke Cheikhul Khadim bëgg nañ lool buñ soppee Bamba TV waaw kon ma jàll ci soxna Tane Fall rek. bisimilah asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yi di leen ziar waaw tey dañoo amaloon fii ndogu ci Massalik ñoo ngi kontaan bu baax nag wax dëgg yàlla ñëw nañu accueillir ñu suñu yaay daara yi ñu fi fekk macha allah ñu jébbal leen ndogu li wax dëgg yàlla ñu kontaan lool daal di koy séddalee mbokki taalibe yi ñu daal dañuy sant rek wax dëgg yàlla bu déwénee nii ñu fi andi nii ren bu déwénee yal na ëpp lii incha allah loolu la ñuy ñaan télévision bi dañuy ñaan yàlla bu jëm ca kanam a kanam ñu koy dégg fu ne incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla tawféex kontaan nañ bu wér nag macha allah jërëjëf. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar man la seen mbokk taalibe Mame Diarra Seck nekk ci membre télé bi Bamba TV ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax ñu ñëwoon tey jii nag ci Massalikul Jinaan indi ay ndogu ni ko soxna yi waxee rek ñëw fekk fi suñu ndeyu daara ñu jébbal leen ko di ñaan suñu borom mu yokk ñu ca kaw ca kanam ba lépp lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp incha allah rabbi waaw di ñaan nag suñu borom ak sëriñ bi nga xamante ni moo tax ñu jóg di liggéey suñu télé bi mbokk ci télé yu gën a rëy yu gën a mag ci àdduna bi ci barke Cheikhul Khadim waaw bég nañu lool am nañu mbégte lool tey jii ñëw fii indi ndog bi jox ko mbokku taalibe yi di ñaan suñu borom yokkuñu bu baax a baax ba ñu yëg ko incha allah rabbi ñu ngi leen di jaajëfal ak jërë ngeen jëf. bisimilah asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax te amatiwaat ak mbégte dellu si waat si seen télé bi di Bamba TV di amaat mbégte ci bisu tey jii xam ni dañoo ñëwoon tey jii indi si woon ndogu tàbbali ko ci liggéey Sëñ Tuubaa gi xam ni moom la ñu amal fii di Massalik di weewu koor gi saa su ne ñu siy joxe ay dog mbokk jullit yi comme suñu boobu nu ngi ko defee ñu yàgg ko teewee incha allah bu soobee yàlla amal liggéey bii nag ak suñu mbokk taalibe yi ñu fi nekkal suñu Abdoulaye moo nekk nii suñu Omar ñii ñooy waa kuréel Bamba TV ñoom ñoo nekk nii à chaque fois ci liggéey bi ñoom lañ ci àndal di si yëngu ak suñu coordinateur général di sëñ Modou Lamine moom ñu nekk ci tur bi comme ni ñu ko waxee woon rek ñëw nañu tey fii ci Massalik jébbal ndogu li waa Ahlu Xidma ñëw jàpp ci liggéey bi xam ni mooy liggéey Sëñ Tuubaa gi comme ni ko suñu naataango yi di defee rek saa su ne fii nag dañ fay ñëw tey ba ñu xoolee amal nañ ci sànq ay leeral si sëñ Fallou kokki mi ñu xam ne moom lañu interrogé woon te mu nekk ci waa Xidma xam ni xamal nañu tey jii nii maanaam doxalin liggéey bi amal ci Massalik ndax bis bu nekk dinañ fi joxe ay ndog jàng fi alxuraan ak xasida yoo xam ni si weer bu tedd gi lañ ko amal fii di Massalik ndog yooyu nag tey waa Bamba TV dañoo ñëw bàkkeelu joxe seen participation xam ni dañoo ñëw jébbal si liggéey bi comme ni ñu ko defee sànq incha allah dañuy jox sëñ Abdoulaye rek mu wax mbégteem ak moom dafa jógee ba Touba ndeysaan ndax lekk lii maanaam liggéey bi moo ko toll foo xam ni maanaam kéemaan la daal ñu joxe sëñ Abdoulaye léegi mu am kàddu yu mu ci bàkkeelu comme si sànq demoon nañu si image yi wane ba ñuy jébalu xéewal gi waa daaw xidma gi
ànd ak si kuréel bi ñu ànd ak suñu soxna yu baax yi xam ne ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa kese ñu moo leen ñor kan Sëñ Abdoulaye bisimilah. waaw asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi nag ak cant di sant yàlla bu baax ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi ñu mayee tey jii ñu ñëw fekk si fii di ci joxe ndogu bi nga xamante ne waa soppee Bamba TV ñu ngi koy amal fii ci Touba fii ci Masaalikul Jinaan ñun itam ñu bàyyi ko fii ba Touba ñu yabal ñu suñu jëwriñ suñu Abdou Hakim ak ñu demee ne ñoom sëñ Ngañ ñu ñëw teewal leen fii di sant sëñ Mahamadou Lamine ca Italie aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy jëwriñ ci liggéey bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di wax ne comme ni ko sëñ Saliou waxee léegi rek wax dëgg yàlla am liggéey bi moom lépp luñ ci doon def bu ñu doon dox ba dox guddi di ñëw sax dañ ko doon def ngir yegg si mën a teewee jëf kii bi ndax jaral nañu ko waaw ndax jàpp nañ ne lépp luñ ci def rek sëñ bi lañ ko defal waaw te yaakaar naa ne sëñ Tuubaa moom ku ko lebal ker moom guddi la lay fay kon nag wax dëgg yàlla am suñ xol sedd na ci daal wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko bu baax fekk nañ suñ mbokk soxna yi wax dëgg yàlla liggéey bi ni mu waroon a doxee lépp ñu amale ko noonu kon di yóbbante ci suñ jëwriñ ñi nga xamante ne nekkuñu fi kenn na seen xel daal bu baax a baax ndax kat mbokk taalibe yi ñu fi ngeen fi bàyyi ñu demee ne ñoom suñ Saliou ñoom suñ Moussa ak suñ mbokk soxna yi wax dëgg yàlla taxaw nañ liggéey bi ba lépp lu ci war rek def nañ ko bi ñëwee suñ xol sedd na lool kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdoulaye moom di membre nekk ca Touba xam ni moom bokk na ci membre Bamba TV yi nekk ca Touba bis bii jaral ko mu jugee Touba ñëw fii ndax liggéey bi fu mu ko toll ñu taxaw tamit suñu mbokk taal bi sëñ Omar ñoo ngay siyaar moom nekk ci membre ci waa Bamba TV ñu jox ko mu am kàddu yi mu sànni rek. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp waa Bamba TV maa ngi tudd Serigne Omar leen siyaar yi di rafetlu ndogu li moom macha allah am na solo lool parce que liggéey Sëñ Tuubaa moom comme ni nga koy waxee rek amul tànk ginnaaw macha allah xam naa ne loolu moom xam nga jëwriñ yi wax nañ moom daa amatuma nga siy teg moom sant Sëñ Tuubaa rek bu wér a wér alhamdulilah jërëjëf ci kàddu yi am na solo lépp di kàddu cant ak mbégte di waa Bamba TV xam ni télé ji mooy télé leader xam ni macha allah comme niñ ko waxee sëñ bi moom ziar bi nga amal am ci ndigal suñu Muntaxa moo war liggéey bi toll fii comme niñ ko waxee woon suñu borom defal ñu fekkee tatal ko ñëw nañ tey ba bis bii nii jébbal fi ndogu li xam ni waa kuréel Bamba TV ñëpp ñoo ko ànd jébbal ko fii si Masalik waa Ahlu Xidma def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa di ñaan suñu borom saa su nekk at bu nekk ñu yàgg ko taxaw di yàgg ko def ànd ko mbokk taalibe yi te sëñ bi nangul ñu ci barke Cheikh Fall wa salaam ñoo ngi nuyu baax mbokk taalibe yëpp di jaajëfal ñëpp barke Borom Tuubaa. rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen mbokkum taalibe Baye Taïba ay wax ak yéen ngeen fekk fii ci grande mosquée Massalikul Jinaan liggéey bi nga ma gaaral nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bii di Bamba TV liggéey la boo xam ne nag jëwriñ Mbacke Faye mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg ci Ndakaaru ak li ko wër moom njaboot gi yëpp la njaboote moo tax seen ñëw gii ngeen ñëw Massalikul Jinaan am na ci mbégte lool ci dalal leen di ñaan seen yéene ci Seexul Xadiim suñu borom mottali leen ko mu mel ne nag barab moom day barabu murit yi sëriñ bi def sëñ Mbàkke sa sëñ Mbàkke njaboote ñëpp kon bu ngeen fi ñëwee tey kon ñu ngi leen di wax bismillah di wax ne li ngeen xam ne moom ngay initié yàlla suñu borom yombal leen ko ba ngeen réaliser ko ci barke Seexul Xadiim kon ñu ngi leen dalal ci turu sëñ Abdou Khadar Fall mi nga xam ne ak sëriñ Samba Diaw xam ne moom la sëñ Mbàkke doxalee ñun suñu diggante ak yéen ak it sëriñ Mbàkke Faye mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ñu ngi leen di dalal ci barab bi di wax rek bisimilah kon nañu ko àndandoo rek liggéey moom sëñ Mbàkke loolu rek la woote nañu booloo doon benn ndax nag yoon wi organisation rek la laaj sax buñ ko amee rek liñ bëgg lépp mën nañ ko am kon day mel ne kàddu yi foofu lañ koy yemale rek di sant di gërëm ci teew gi ngeen teew fii ci Massalikul Jinaan jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
di nuyu suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo nekk ñoom ci liggéey bi yéen tamit muy soxna Fatou jiite soxna yi comme ni nga ko waxee ak Serigne Saliou mii féete ma sama càmmoñ ñu ngi leen di nuyu Serigne Sène féete ma sama ndeyjoor ñu ngi leen nuyu ñoom di leen siyaare bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf di sant waa Bamba TV gépp rek fépp fu ñu gis ab télé bu yaatal liggéeyam Seexul Xadiim bi yàlla na fi télé bi yaa ngi ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf alhamdulilah.